kon ma ne man toogaay bi nii dafa c'est grave lii wóorul te sama papa daf ma waroon a jàngal xam-xam jot gi mayu ko ndax boobu xaar yàlla gi mu jógee lu ngénteeg lu ne ñu ngi koy woo te parcelle amutoon fu ñu mën a jàngee ndax bëriwutoon yi nit ci laa daal ne xaaral ma jàngi métier ma dem defi métier menuiserie ba mën naa wax ne ci Sénégal gii ñi ma ci mën bëriwut entreprise bi ma mujj a jiite te loolu fekk na ma bàyyi menuiserie juróom-ñaari at dem Mauritanie jàngi ba am xam-xam dellu si jiite entreprise boo xam ne si laa fa laa mokkalee métier si laa bi ma fa nekkee bi ma jàngee commencé 82 83 parce que bi ma toogee 1 an gis ne lii moom ça ne me règle pas mes problèmes ci laa dem wuti métier dem ci Mor Wuli nga xam ne Mor Wuli tey bàjjan Aminata Soose mii moo nekkoon soxnaam ba am ak moom doom ji ñuy wax El Hadj Malick Abdoulahi ak Hassan ñu ngi fii tey seen kër ngi nii li may wax kon c'est palpable c'est pas déedéet alxuraan rek laa jàng mais dugguma ci xam-xam. alors léegi yàlla def ma dem ci Mor Wuli def fa 1 an affaire bi lakk atelier am lakk ma toogati am na koo xam ne war na ñëw tey ñu koy wax Abdou Ndiaye suñ mbokk jolof-jolof nekkoon xarit ci ki ma lay wax ne mooy sama xalifa pap te nekk États-Unis ma jooytu ko ndax moom menuiserie la doon def mu ne ma non dinaa la booleeg sama benn xarit boole maag kooku mooy si laa fekk muy soog a jógee Jurbel nekk ci man ak moom nag ba ñuy tàmbali dara amut yàlla def foofu laa mokkalee sama métier 88 89 ba mu tàmbali di ma fay 60 000 par weer fekk dama ñëw seet ci fii sama maam soose mu ne ma looy liggéey looy def ma ne ko maam de man mbaa yaa ngi jàng ma ne ko déedéet maa ngi def menuisier mu ne ma menuisier ma ne ko waaw mu ne pat ba si yàgg mu ne ma waa baax na léegi mbaa yaa ngi ciy am dara ma ne ko ah maam de man ka ma nekk ak mën naa métier waaye du ma jox dara mu ne ma waa baax na dana la jox am yu ma jox ne ma demal ma dem dara soppeekuwul bàjjan Ami Njaay ca Caaroy gaañu ñëpp xam nañ ba mu gaañoo lii nga wax nii la def jandu nagam boole koog yi mu war a ànd ak yëpp ak njaboot gi wut si Caaroy keroog ba mu ñëwee dafa yëg si rek bañ di ko ziar si rek ma jox ko loxo mu ne ma kooku ma ne ko man la Sëñ Abdu mu daal di may jege ne ma naka sa waaja ma ne ko waaw moom de ba léegi na melo mu ne ma ma ne ko waaw mu ne pat ba si yàgg mu ne waaw baax na soose kan mii ma la wax mooy jëkkër Yaasin Jaal mii di doomi bàjjan jaxeer mu ne soose mu ne mu ne ko jox ko nangam ak nangam soose jox ma ko mu ne ma boo demee ma ne ko mu ne ma dina changé bi ma demee ba commencé ko ñetti fan jarbaatam boo xam ne dafa bëggoon a tukki ndax moo yoroon place ba te moom bëggutoon mu tukki jarbaat booba moo ne ma man daal damaa bëggoon nga yóbbu ma ci maam soose ma ne ko yow yóbbu woon naa la fa maam soose defal la ñaan mais defoo ko parce que boobu takkaay yéeg yi boo dee xale bu góor da nga naan duma ko takk ndax bu ma seetee ma Samba ak ma Demba mu ne ma déedéet yóbbuwaat ma fa rek ndax Côte d'Ivoire ga ma demoon ba dellu si nii ku ma wax rek nga ne ma maam soose bi ma ko fi indee keroog maam soose ci turam la jaar ci li ma lay wax ni ñetti fan la yii yëpp déclenché ci turam la jaar ne ko kan la Umar mu ne waaw mu ne ko waa yow de yëma la joxoon Njaay da nga koo jëlut Umar ne ko waaw maam man de wax dëgg yàlla jëluma ko te loolu Sëñ Abdou mi seedal te boobu téléphone amul maa ngi moom a àndit ñun lañ recevoir andoor wax ju fi mu daal di ne ko waaye bi yoon boo demee mu ne mu ne ko boo defee lii ma la wax da nga dem ñu ñëw Umar def ko ñett lañ woon Umar Sylla Baddo Sylla boo gisee may tudd seeni tur lii média la te historique bu leer la sosuma ci dara Umar Sylla Baddo Sylla Xaadim Sylla ñun ñett ñëpp bi ñu dee mu ne Baddo mu ne ko yow beneen dëkk nga jëm bala nga faa dem nag da nga dem dëkki làkkati anglais yi waaye bala nga faa dem da nga njëkk a jaar ci dëkk bu bokk ci Afrique gii ci wàllu anglais Xaadim yow moom bu soobee yàlla mu ne ko mu ne ko da nga dem léegi ba ñu ñëwee bala ñuy def semaine la Xaadim dem te moo nekkoon rakki Sylla mu des Omar jarbaatu Sylla mi te moom moo tax ñun ñett ñëpp ñu ñëw Omar moom it ñu def 2 semaines 3 semaines mu dem Italie ñoom ñaar ñëpp Baddo moom dem Nigéria di jënd or di jaay di indi en même temps di yor affaire u kenkaay bi ba tey jii maa ngi dégg na mu nga États-Unis mais moom ca daje booba daanaka mën naa jàpp ne ci lañ gëj a gisee
Omar dafa dem tey rek ñeenti fan ba yegg si laa woote li may wax it seede bi mooy sama rakk Taala Njaay nga xam ne mooy sama ñetteelu rakk seede la ci ndax maa ko yóbbuwoon foofu muy jàng mécc mu woo ñu ñun ñëpp ñu taxaw ñu ma doon màgga nga fa ñëpp nga fa couche yëpp mun leen nag bis ni ki tey li tax ma woo leen mooy entreprise bi laa bëgg jox Abdoul Aziz mii te boobu maa ngi ci 21 ans li tax ma di ko jox nag kenn ku ci nekk ci yéen jàpp naa la nga jëlal ma jàpp naa la nga yóbbu mbiri ji nga ma yóbbul la ci nit nga mujj wëlbatiku di ko liggéeyal ca suuf ba mu des moom bi ci desit mooy lii ngeen di def yéen ñëpp kenn mënu ko ci ñi ko ci mag ak ñëpp kon nag valable na tey ma jox ko ngoon si te lii mooy si lépp mooy li ma la sama maam soose waxoon ci Caaroy ca dëju Ami Njaay ba diggante bi ak fii lii di amee mëtagut weer mbaa ca lay yem ne ma boo demee bii yoon ma ne ko amu ne ma lépp dina changé bi yàlla defee bis bi ma si laa waxee loolu ba pare daal di wàññeeku dem ma jël machine bi di liggéey ndax ni ma mënee ci wàllu mais noonu laa mënee ci wàllu machine ma jël machine bi di liggéey en même temps it maa géré woon quincaillerie ba ñett ndomb yëpp la ma joxandoor woo ma it ne ma dama lay fay ca jamono booba 89 90 weer wu ne naa la fay fukki junne ñaar mais bu ko kenn yëg boobu mandat moo amaan bu samedi jotee ñu jox la mandat mu ne ma du tere it mandat yi dinaa la ko jox ndax bëgguma kenn xam ko man nag je suis naturellement discret lépp loo xam ne confié naa nit ne du ma ko wax non kenn mënul wax ba ma wax te it yàlla suturaal ma ca loola bi gis nga bëccëg booba mu njëkk ma ko jox dem Dakar ma monté di liggéey téléphone bi sonné ma teg fa xale muy sama rakk ji Taala tey mu ne ma ñëwal wuy téléphone ma day yéeg di wuy téléphone ku ñuy wax Moussa Mané daal di ñëw dindi la ma defoon ndax mag la woon te ñi contrôle liñ ma def ci la bokk mu dindi ko ma wuy téléphone ba pare wàcc ñëw ne waa kan moo def lii mu taggal ma saaga bu bon ñi far ak man tey mag jóg ñi farul ak man far ci moom sama xol jeex ma daal di jóg jël sama yére def yi fi xale wàcc magasin bi tëj caabi yi dem ci soxnaam mu ngi woon ci kaw ma jox ko caabi yi génn bi may jógee fii daal lu toll ni fii ak jumaa ja la ma Taala moomu dab tey ne ma Moussa Mané kat machine ba dagg na baaraam ji tip Moussa Mané mu ngi war a dund mu ngi dëkk inte man li may wax na bu ma ko parce que li ma la wax nii la demee baaraam bii la dagg tip te loolu kon c'est visible mu ngi fi Taala dab si ma ne ma foog ñu yóbbu ko hôpital comme man maa yor kees gi ma ñëw ubbi magasin jël xaalis bi pour ñu yóbbu ko hôpital kon wax li fa ñëw na defe naa yaa ngi ma doon laaj ci waa li ma yóbbu Mauritanie alors léegi bi ma demee ci biir loolu benn jour sama papa toog dajale ñu fekk na nag boobu sama mag yi ñibbi si Alaaji Soose ñoom Moustapha ñoom Taala ñoom Sidi mun nañu uttu leen baada dalika zanimin lu muy firi ndax foofu yàllaa ngi wax ak benn bàyyi taxu yonent bi ci doye di ak ñàkk fulla ak fayda goo xam ne amoon na ko par rapport ak yonent bi te warutoon a mel noonu yàlla nag ne ko dinaa la ŋàññal wàjjur wii ndax ñi du sax doomi yoon wax ca daal loola nag sama papa ne ñu lu muy firi c'était le seul parce que boobu defaguma tafsirul Quran bu xamul lu muy firi loolu laa ne man nag maa ngi liir maa ngi bind man musuma tàqali ko kurus ndax it sama juddu sama papa ma nettali te it nettali na ma ko individuellement jox ma firnde yi waaye public yi toog nañ daanaka buñ ñëwaan gàmm mu nettali ko ne ma Alaaji Abdou ci boppam moom la sa wàjjuru jigéen gént maa nga Cees mu ne ma man de damaa gént Alaaji Abdou toog ci benn piliyaan sol lu weex yor kurusu junni ne ma yow sa doom ji góor la bu juddoo nag ma ko tuddee te na nga wax papa mu tuddee ma ko sama turandoo la nee na mu wax loolu sama papa nee na mu bind ko ndax sama papa it archiviste la ba léegi ñun ñëpp suñ naissance yi ku ci nekk date bi ci tubaab date bi ci arabe mu ngi ko bind ci loxo boppam laa wax ci loxo boppam ca jamono booba man yor naa ci
mu takk loolu sama papa nag dafa nekkoon nit koo xam ne daanaka xaw nañ bokk dund tuuti lu mu amul preuve du ci wax. bay naa lu mu amul preuve du ci wax may noonu laay dundee loolu bi ma waxee it après damaa wéet ak moom laaj ko preuve yi mu jox ma ko moom it mu dem ba bi jama dernier weer loola ñëwaat ci moom. mu ne waaye Aïda mu na waxtaan ceeg sama yaay mu ne ko waaye man xamuma ndax góor laay am wala jigéen di xaaral ba mu ñëw yàlla def ma ñëw muy góor mu dippee ma Alaaji Abdu kon loolu dafa nekk màndarga yoo xam ne duñ la bàyyi personnalité boobu nag taxoon na kurus depuis ma ne xale ku ma xam ma ak yori kurus alors dama daan jënd ca jamono yu mu métti bu ma amee benn juróomi junni sax wala ñaari junni bu ma ko jëndeewul kurus du ma nekk ni mën naa sol yére yu xar mais kurus bi mën naa koo jaay jënd yére ci laa nag laxasaayu na damay dem Mauritanie yàlla dogalit bi ma demee Mauritanie métier bii nga xam ne moom laa jàngoon amu fa ndax Nouadhibou dañu jege Espagne te boobu ñoom fii ñu yegg ci avancé yeggaguñ fi woon donc amutoon ni kër ak affaire yooyu yëpp ñoom ay tabax yooyu yitteelu leen woon donc menuiserie amu fa ci gàttal alors que yàlla def nag mais dañu am ay xayma yoo xam ne loo bëgg a jàng comme fii ñun niñ koy waxee majalis boo demee tey dëkk bi ñuy wax Maata Mulaana mbooleem njabootu ñaseen yi njabootu waa kër Cheikh Ahmad Bamba ba ci ñenn ci waa kër Seydi Hadji Malick dañ fay jàngee ci ñenn ñi ñu ci bëri aussi dañ dem ci alawi yoon yi di fa jàngee Zazali yi di fa jàngee yàlla dogal ñu nit foofu ñu nekkoon ci Nouadhibou bi ñu amoon fa benn xayma boo xam ne Zazali yi ñoo fa nekkoon yàlla dogal aussi ma am ci ku baax ku ñuy wax Mouhamadul Amin mu dégg olof lool ndax dafa yàgg Sénégal waaye nag am xam-xam lool ñëw wuutu baayam vraiment kooku nag moo ma tarbiye ci wàllu luxa arabiya muy naxu yàlla def na ci njabootu maam Soose sax am na ñoo